مصطفى إذ جاء يمتار من تمر المدينة قل بعيره ابتاعه المختار من كرمي مولانا وصلي يا إلهي واجزينا أبدا عنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وأمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم صدق الله العظيم. وكي جرجف سرين شيخ أحمد تيجان جاي ابن الخليفة كان آدم كان محمد آدم نيجي زيارة دي لنيو دي لجاجي فلتمت دي وخني بوغن دقي القرآن جوجي ngen xamni amna lu xew li xew moy li daan faral di xew ay at yu yag yu fassantiko yeren nak yalla def ñoy delwat ñanga idi ndaxte mbass mi mo fi jaaroon teunk ñu ñaari at yalla may nañu ren tinkeeku nañu ñong fay delu mu wara nek ñaar fukki fan ak juroom ñaar di aljuma nek gamu gi waye tamit nek ñaar fukki fan ak juroom ñett samedi nek ziyara general cierno adama gay ñanga idi edition 2022 ci lolu mom mo xew xana ba lañu dem fen نجح سني سرني سني مك سني غورو الشيخ تيان محمد عثمان جاني الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله عن شيخنا أبي الفيض أحمد بن محمد التيجاني وعن خلفائه ومقدميه وتلاميذ أهل مبادته أيها الإخوة في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قنا نيكو إمام حميد سووخي قناو القرآن جو sel ji ibnul khalifa jang muy nim ko waxe li dan xew mo xewati ni ko imam hamdu so waxe moy ziyara al khalifa cheru adama gay fa tabarakallah ci ñang yidi xena imam hamdu waxe nako dina ci delisu wat inshallah way ñu xena inshallah ci turu al khalifa cheru mohammed adama gay aga hadram diwa ñang yépp nak ñang ñandan ñang ñayen ñang gédé ñang ñum ñang idi ak ñoko bokal muy sokko jamal ak liko wurtul digalé ak yiko wër wa ci njital fa tabarakallah al khalifa شيرنو بشير منطقة طه شيخ عمر أك فتبارك أنت تقدوم الخليفة محمد المدني مدان أحمد منطقة
cheikh Omar fatabarkal ci touri ñoo ñu layeketi di wote wote dina l'islam fatabarakallah bu ko defé ñoo ngi wudul ñepp ku ne ak fu ma ne fu ma joge man fa tew bu ko defé ñu tew fa and ci am ñoo ci liggey ba fatabarkal ci lu ci rosé ci ay yew lu ci rosé fatabarakallah ci ay daraja ay martaba ay mbax bu ko defé ñepp jarñoko ndax cheikh adam magay jam yalla bu yalla gërem la ku yalla gërem nak lo la ci mbiram am gërem yalla kon nak ñu ñepp inshallah bes ñu xaar ñu tewe dem ci bes boba ñu ngeew jul ñepp fuñ man joge nak lool nak ci turu batay al khalifa ni mako waxe way ci turu sewo de ak chalawan xeyna inshallah imam hamid dina ci gëna dina ko gëna yaatal ñu ngeew jul leen ñepp lool nak fatabarakallah moy wote din l'islam jerejeuf cheikh mohammed ousmane diagne buñu né nañ wax ci cheikh no adama ñu nañ ko jox cheikh no mohammed ousmane diagne abou senabu yakarna jox nañ nit ki lam man jox nañ maçon ba tabakh way jox nañ menuje ba yett li arabiy leb nan atayta al qawsa bari'aha wa askanta ad dara bani'aha jerejeuf nit ñi deug nañu ko ñi ngi jëm ñanga idi ziaré cheikh no adama gay édition 2022 nek 27 ak 28 avril gamu ak ziaré xana ba lañu dem rek fen ñu jox suñu dom ibnul khalifa cheikh bu cheikh no mohammed adama gay suñu sëriñ radiyallahu ta'ala anu yann ko yalla jéggal yërem ko cheikh mohammed hadi jey da doon wax ni buñ la né indi le bop gaynde nga gisugo gaynde mu yow bu go gis gaynde li nga bëgg moy gaynde gula song nga bëgg gis donc bu téwé mom khalif bi téwna mamam téwna donc lool ñu barkélu ci mom mu wax ci mamam touti teunkel ñu ko ndaxte amul kenn ku wara mëna wax ci mamam ku melni mom a'udhu billahi minash shaitanir rajim wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا وربنا عبد العباس أحمد بن محمد شريف الحسن تجاني رضي الله عنه ردا لا سخط بعده أبدا ورضي الله عن شيخنا وسيلتنا وجدنا شيخ الحاج آدم قي رحمه الله عليه رحمة واسعة نحييكم بتحية الإسلامية تحية من عند الله مباركة طيبة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم بندرا بجولبي أمين تلميني أون أمين جورو أون غود فوف إندم إيرتوري موم غود فوف تسل من تي ويرتو ويتو من تلميني مدوم دون فتبارك الله سنجي غودو نداغو نون كو نداغو الإسلام كو نداغو ما شاء الله فادي الله سبحانه وتعالى enji gile fudorande ma sha Allah jinnaade men kalanodo cheikh Hamid ha ma sha Allah tani men ma sha Allah imam nobe natirini ma sha Allah noddangu ko noddangu Allah subhanahu wa ta'ala hol noddudo ma sha Allah noddi ko ma sha Allah cheikh Al-Haji Adam gay rahimahullahu alayhi rahmatan wasi'a kala ziyare mo ganduda um wono wadanede num kala hitane yontunde wa tabarakallah ko on ziyare woni jontudo ko on kati woni ko jojjon en do hol gonde sen bi edan kala hol gonde cheikh Al-Haji Adam gay rahimahullahu alayhi rahmatan wasi'a hol to jeya o jeya ko wuri men en wi nyange edi te departement de Podor ko don jeya kanko cheikh Al-Haji Adam o jibena ko 1916 o jibena don to wuri men nyange edi ba mako non ene wiye ma sha Allah Ousmane Salif o wiite kanko Cheikh Al-Haji Adam jinnaado mako gorko Salif o don non o woni Salif mo ganduda jaadunodo Cheikh Mourul Foutiyou kanyum yaaduno e kono Cheikh Mourul Foutiyou wiyama ma sha Allah den o yaade Cheikh Mourul Foutiyou ha ton to ma sha Allah to e kono ngu nien Cheikh Mourul Foutiyou yi annore wonde e wonde e mokonde kam ko Salif nden Cheikh Omar Yemiri wiyo artuga no wonno masha Allah annore won annore gonde e makko alay sago o yalta se nden annore kadi so yalti dendagal tagore nde fof ene jogudi naftorade e makko on non Salif jibini Ousmane jibini Cheikh Al-Haji Adama kam ko Cheikh Al-Haji Adama wa tabarakallah
كم غندو دا كرس حياته كل في خدمة الإسلام إذن غندي شيخ الحاج آدم كم كو قدم كو بوب ما شاء الله كوي دين الإسلام كم كو قدم كو فوف كوي يد نلاد صلى الله عليه وسلم إذن غندي قدم كو بوب ما شاء الله كو أفامي كو يد سيد الشيخ تيجان شريف رضي الله تعالى عنه وكم كنون وني أفامي بدنتي أودو زيارة من ندي أمين ندي هنون دنداغل جولب تنباي وند في مشارق العرض ومغاربها أفامي كلبي ووطن أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أمين ندي من أودو غلدو دنتل زيارة شيخ الحاج آدم جي إذن ناجي نون تبنغل الله إن لادو شيخ يو الله نوي إنتون إجام أما يم حب أروب كتينغرا إجام بتاوي إن إجام كلكو دواتون كتيو الله جبنن بجاه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم القرآن يتي يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم ودين غندي جولد هولكو وني كو ورتين تبرد جولد كو جانتاد الله سبحانه وتعالى ود غال اودو نوداو نون kanyum woni ko wurtinta berndo julla fa tabarakallah wad amin nodde hen dendagal julbe fof no ngarata ma sha Allah e ziyara o yo Allah jabanen wi jahi nabi sallallahu alayhi wa sallam a jarama cerno cheikh tidiane mo cerno mamadou adama mo cerno adama badandi so wiyama hol kaldo e cerno adama wi ko bi cerno mamadou adama as cheikh tidiane hafiz al wari al muaddib al muaddab haali ko podda halde haali no podda halirde yimbe fof nani ko faya koy le 27 mai gonden odo 2022 woni gamu o ene faya 28 mai woni 2022 ha joni woni ziaro cheikh mahamoudou ousmane diagne haali dum joni ene tawa ene fawa e tuddugal cheikh mahamoudou bachir cheikh mahamoudou madani e gardugol al khalifa cierno Muhammadu Adama gay yo Allah naw hen nawre hen kadi e no jiddirden ni eden tottiro kongol gol miñi men cierno Aliou Diallo mo gandudo ne Fouta mo gandudo ne Nianga mo gandudo ne diwano fof o haala hen o nodda yimbe be e inde khalifa ha joni cierno Muhammadu Adama gay haalete wa assalamu alaykum wa rahmatullahi bismillah alhamdulillah alladhi ja'ala ziyarata as-salihin قضاء للحوائج والأوطار وسببا لمجيء الرحمة والأمطار ثم صلاته وسلامه على خيرة الأخيار محمد المختار سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الأخيار بندراب جولب الإسلام فنانج هرنانج رواي ورغو سأنجي مانا أودو ندانغو ena wayno ko ziyara mo gaduruden wadde wadande jinnaado men cierno men wasile men jokkorgal men to Allah hono cierno men alhaji adam gay toto nyang edi e ziyara onon ina arde gol cierno khalifa galle cheikh omar fouti cierno men cierno bashiru tal ina wonde bi ko mo ganda ko khalifa galle cierno muntaka ina wi cierno madani tal dum non e teddugal cierno men cierno yaya ba mourisha tol e teddugal cierno men cierno aliou cha mo wursogi e teddugal cierno men cierno fal sek mo ganda kanko woni mawdo hande e lenyol gol e dum non e nodde dendangal julbe funnaangi hirnaangi yo ngar mana haju noto e ndodo ngodo noddango l'islam no wal cierno haju wirni juldo wurtinta bernde mum ko jangtowol Allah dum non ngari enen fof denden njuro eden cierno men cierno alhaji adam gay yeso khalifa makko cierno mohammed adam gay ngurtinen berde meden dum non eden noddal dangal julbe yo ngar mana ha joni noto inde do noddango dum non ko dum non wono kongol gol assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh e kay cierno aliou diallo a jarama no mbiruda ni tan konon ben ene teddinira be limtuda be e be limtani goto hen to limtama tan nawartu heddibe be sabu wala fi ñu naan daanu dajul suuf hay kambe fu mbaa limtidelu gootol kono ene waɗa e teddugal fuutanko kala biyeteeɗo achadu an la ilaha illallah kala so wiyama ceerno adama beltoɗa kala so wiyama la ilaha illallah beltoɗa aan woni hol leñol mbawɗa wonde yo won safatore yo won sarankulle yo won
djolfe yawon pular yawon goddume goddum kono kalo kanko ko fof no wonno ko fof alhamdulillahi rabbil alamin ngi sante yalla bu wer bi mu yalla maye ñu fekkeeti siar bi ñuy wajjal bu deg alquran di gis togaay bi xamne amna lu ñuy wajjal muy siaru cernu adam gay ci ñanga edi di ñaan yalla yobbu ñu ci ci jamm ak salam ñu yegg fi ci jamm yegg fekk fa jamm ak salam ak yu comme niñ ko daan defé di ñaanal serigne khalifa amba mamadou adam ñu fekk ko ci jamm ak njabotam ak lu mu njaboté ak mbolem julli du nek ñang foto fu mu commencé ba fu mu yem ñu ngi wo ñepp ñepp nañ mobiliser ñew nañ daan ñewé ci carton yalla ak mbaxam ñewé andak dal andak yar andak teggin ndax kuy ñew di téru sey khalifa sey wayjur day am mo melo do defay am melo wo melo yel nañ yalla yombal lepp ci carton yalla ak mbaxam xeyna nak amna ñaari at yo xamne teb nañu ko defuñu ko ndax mbassmi ah li nak yalla moko indi gannaaw xawna dal nak ñu doraat ci rek ñu doraat ko rek tay ñaan yalla yalla yeeg yobuñu ci ak jamm ak salam yeggale jamm ak salam di ñaan ñañu fay fekk ñu gëna taxaw gëna gor gor lañu ko daan defé ñu defé ko non nañ ko daan defé dal ñu defé ko non genn neeg ye genn kër ye tabarakallah solo ba rafet sañte ba rafet togg ba mu neex jox gani jappalé suñu serigne mamadou adama mu téru ay kilifa am ay wayjuram yakoy fekk ci ñu andak dal andak yar andak teggin ba liñu fay liggéey yalla yeggalé ko ci kaw jamm ak salam lepp luñ ci am ci tuyaaba ak yiw yalla tassaré ko ci adina bi yépp ñi ngi won ak ñi ci biir réew mi ak ñi ci biti réew mi ñepp ñi ngi leen di won nañu ñew jigéen yi dañu gëna gor gor bu su départ ba dañu télé xey ku ne xamné né yoon yi dafa xat auto yi tabarakallah bu su liggéey la auto yi day xat waye bo télé joggé rek ma sha Allah de nga yexi tabarakallah tabarakallah ma ngi gëreum nak di sante hadara jigéenu ñang édi yépp ñom ñima né na leen waxal matuma waye ñoma matal doyloma wax ji nak lepp lu ci jup te rafet yal nako sama worom subhanahu wa ta'ala nangu lu ci deug it ñom nañ mako jéggal te xamné ci ru doom adama la yal ñu yalla defal jamm defal ko bolum julit ñu yag ko taxawé yag fa fekk sama nijaay sama chamign di khalifa cierno adama mo njabotam yalla doli sutura doli barke doli xewal ñun ñi di fi joge di dem yalla mayati nu fekkati ko dewente diwen dakhren yalla doli wergi doli barke bi doli xewali luñu man ren yalla ñu man dewen luko barke fatiha salatul fatiha barke alquranul karim assalamu alaykum marin choni ko ñañi leerin kat xey o gari kat xey wada l'islam taxi ñaan yere wala fi ko no o ziar be wagna dabarini sini so ga dabarini ay ñaku sino filisu o mo ñoga dabari ko corona ka ñaga do so do ku kaba dabari ay rigi allah gana ki tay tibabu qaso be woga no ko ngosas atam pilendo ñu ratam pilendo segu ñani cerno adam ga ziar won ziar ke dabarini min nay ñanga yiti wa o madin chu ñun ko ñu xil se so ga so ñun kan kanne muku wa bismillah na ñanga yidi ya ku bito fil de noko ko ta fana ke ko won gam ndabari na wuro ñey di leng na kare na nya sibiti ken ko ta ñaan ziar general ke wo ban su fil xanaari ñi moy ko ko xan ku tu gari ni mo ko mbé o xana ka waji ko na wuro bakkel ma jaar man da war ahmad gunaari nu nan da war su jungul bokki jeewen golleranu adu madini jeeba do maare mbé nu gari chateau o xasu bismillah na ziar ke ko ta andari khari anya al mudun khan man gay angana sire waraga golle ndaba dan nagira na dem angana sire waraga nyung na nagira na nyung una mukunun tupire usuna me dem golle ke kaganari inshallah khanta dulun khanta dakhun fasuni ko nyane hakani ko o ha bismillah na nyanga yidiya tampil den do tumun kota ado tampil den do segun kota igaten khaso beda mois de men ko o ha bismillah mo sirin marimo Mamadou Bathie Diaby xamna li fi ñun degguñu li ngay wax way ñi ngay waxal degg nañ li ngay wax te yag nga ko wax te inshallah ni ngoy waxe tamit rafet na degg nañ la essentiel bu moy ke ni ñogi jëm ci ziaré cierno Adama Gay édition 2022 wara am gamu gi 27 waye tamit ziaré bi 28
xana ñu ñew ci programme bi rek bala ñoo ñew sax ci 27 ak 28 ñi wax leen ni ñu ngi départé fi bu soobe yalla al larba 25 ci mois de mai bi ci lañu départé fañ doon départé ci wétu juma cité 1 fofu lañu départé ñi ñaan mbolo mi niko suñu jigen waxe fanjay ñepp téla ñew 7h lañ wax lañuy départ ndax comme yoon yu sori na té tangor amna té yoon mom bo yeggul rek yeggoko ñu téla ñew ñepp ku wara dem rek tél 7h fekk la fa ñu départ 7h bu yagge ba yag 7h 10 7h 15 yalla ñu fi yalla yob ak jamm bu ko défé buñ joggé fofu ci départ bi lañuy def moy yegg dagana fofu lañuy def escale non ni ko magni don defé bo 67 ba tay non lañ koy defé inshallah non lañ koy defé def dagana escale agn ñaanalent ak ñom ndokalent ak ñom bu ko defé ñu and ak ñom tamit jëmi ñang edi yegg alalar ba ci guddii ba ci ngone bu fa yeggé alalar ba alkhamis nek quartier libre manam alkhamis amul programme danaka séti mbokk yi séti jaalé ñi démon ñaanal ñu fa jitu won ak yenen ku nek rek ak lëng ci duggal mu dina ci xej moy alkhamis bi bu ñu démé ba aljuma julli aljuma ba paré ci ngone mu def am ben hadara bu mag nam daan amé ci eut tierno adama gay ci njitalu tierno al khalifa tierno mohammed adama gay ñu def hadara bo xani aduna ci yépp dañ ko téwé daayir yépp dañ ko téwé kilifa yépp ak fuñu mëna joggé dinañ ko téwé def hadara bi buñu paré ba hadara bi ba ci guddigi nak moy gamu gi gamu go xamné gi gamu talibé yi la gamu borom xam xam yi la gamu serigne ci la gamu foot la gamu hadara ci adama la waye ak gamu yeen wa ñang edi yeen sokku yeen jamal yeen tunde galé ak edi ak li leen wër yépp ak ñang yépp yeenako mom ngeen ñew tew ko xumbal ko buñu yéwon ak ba suba ci suba sa ci lañuy ziar bi di tambali waye bala ziar bi sax ci 28 bi al khalifa neena nañ ku nek talib fo meuna nek nga wacc ak kamil lu mu bari bari baxna bu ko defé buñu démé ñu dajalé ko na nek 600 na nek 1000 na nek 2000 nu mu bari rek baxna ndax al qur'an la mom dara du ci doy waye lo ci am tamit mu doy bu ko defé ku nek bu démé ñu teunk ko jox ko mu xol kamil yoyu lan la ci bëgg ci lan la ci bëggal nguur gi lan la ci bëggal ay talibam lan la ci bëggal bopam lan la ci bëggal hadra bi lan la ci bëggal way jur wi jitu ak yenen donc lolu mom moy programme bi buñu démé ba dimanche nak samedi lañ bëgg wax ci suba bu yewu dem jaaré ji al khalifa tierno adama gay ci segi ñang idi yoyé mu teud wax deug yalla lamu waxon mom tierno adama gay radiyallahu ta'ala anhu arda wa nabi amin ñewna né wona suma démé amna kër amna juma amna jak amna bayal way yobul len ma ci seug ya ngeen tek ma ci buntu ba suma yobale xewal sedd len ci suma fekke xewal seddu ci xana kay ay juni juni nit ñi bu ñew ziar ci ko ziar wa la ñu fa teud la mu doon wax yalla indi wan nako bu ko defé buñu paré wax nañ ko ziar bi legi muñ ko tek ci njitalu al khalif tierno bashir waye ci khalif tierno madani waye ci njitalu tierno mohammed adama gay al khalifa mom lepp ci loxom lay nek bu ko defé ku fa ñew mom ngay dimbali ku fa ñew mom ngay dolel ñu and ak mom mu gattu ay ganam dalal len waxtaan ak ñom nguur gi ku fa ñew ki lu mu kawé kawé baxna lu mu new new baxna parce que ar rasul bi qadlil mursal ku ñu yoni kenn du ko xol waye kako yoni lañuy xol ku fa ñew rek ñong koy xolé beutu ni makki mo fa ñew président de la république Macky Sall mo fa ñew ko defé mu dalal gan yi wax ak ñom ñaanal len Cheikh Bassir bu téwé ba mu téwlu Cheikh Madani bu téwé mo wal mu téwul serigne sa fa nek foota yépp def fa lolu mom moy ziar bi lolu moy gamu gi xala di soñal nit ñi rek ci téla ñew di soñal nit ñi ci taxaw xéna ci nit ñi surtout yeen wa ñanga edi ñe nek ci dëkk ba yen wa sokku ñi nek ci dëkk ba yen wa jamal ñi nek ci dëkk ba yen wa tunde galé édi ak fenen ngén gan yi seen gan la ngén génn ni ngén ko doon défé seen neek balé mu sét togg mu doy sol mu rafet waye tamit yaatal kanam yi dalal gan yi and ak ñom daanu yagul ñaari fan la ñett fan bu baré ñaan borom subhanahu wa ta'ala ñu mën ko def at bu jot wax nañ ko sank ziar bi daan am at bu jot waye daw ak daw jeeg ñaari at yi jall amul ndaxte mbassmi yalla def na nak mbassmi wax deug yalla wañe ko no bu baax deugul nak niko suñu wax kat bi sank waxe kan yobul nañu ay nit
waye nak aduna non la tilkal ayyamun da'ilaha bayna nas la yalla wax yalla neena mbir mi nonu la man mako yor diko doxale nima beugé donc ñi ci jitu yalla yalla jéggal yeeram leen shariatul digi waye tamit bay fi ñu fi def sen ginaaw ñiagal di ñaanal donc ziyara ba ngok ku nek ci ñun rek def ko yuxu gudd la bu ko kenn baye kenn ku nek nako jappal bopam rek xamni mbiram la kenn adama gay mo toll nonu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masaba idaa yamtaru min tamril madinati qul ba'irahu bta'ahu مقتار من كرمي مولانا وصلي يا إلهي واجزينا أبدا عنا محمد.